cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di RTV Dakar li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek mbir mu doy waar moo daal di xebati ci kër kii di Abdou Mbow bi mooy ñetteelu yoon rek ñu koy daal di ko cambriolé moom président bu commission des lois bu décentralisation bu chef groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar nekk sa assemblée nationale nit ki démb rek dañ ko daal di ciblé foofu ca këram nga nekk ca Thiès ginnaaw nag bi mu yëgee boobulee mbir moom Abdou Mbow jamono ji ñuy wax ma nga foofu ca diwaan bu Dubaï waaye dañ ne yëkkati ay kaddu nag jaarale ko nag ci source médiatique yi la mu daal di xam ne nag ak suñu nattangay Les Échos moo di cambriolé ci seen jëmmi bopp dañoo daal di yàq vitram ba noppi rek dugg ci boobule résidence am jël fa ay téléviseur ay ordinateur ak ay matériel yu bakkane mu nekk matériel yoo xam ne nag moom moo ko moom ne na événement bu nu mel bii mooy ñetteelu yoon rek ñu ko koy daal di def foofu ca këram goog moom Abdou Mbow nag jamono ji nee na nag lu mel ni amoon na janvier 2018 ak décembre 2018 bii nag mooy ñetteelu yoon jamono ji nag daal dinay bind ab plainte rek teg ko ci kaw table ji di sàkku yoon nag mu def liggéeyam ba noppi rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo def yooyu la ñaawteef ñu daal di leen teg loxo jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info